فجأة تصرف عنه ci xasida yi rek man mën a xam fi bul faate waaja fa Tuuba walla te faatu moom moo la te yalwaane aji Muusa fàtte ko wóorul fàtte ko wóorul moo la tee yàlla soo ko fàtte mu fàtte lu sëñ bi war nga foo tollu war ko dee waxtaane mu fàtte ko wóorul war ko dee na ko sam xalaan jàkk ne raw na say gët mi ngi lay gis te daawu leen seetaane ko sama xol Sëriñ Bamba mi ngi nii gis Sëriñ Bamba mi ngi nii gis Sëriñ Bamba mi ngi nii gis seetaane xalamal Yàlla mbar mana أذكركم في سورة الأوان علم يلا اذكروني واو سورة الأوان علامات لنجك فاتكم بكم في سورة الأوان علامات تبعوني dem ci Yàlla am kerkeraane sila bala nga dem ci Yàlla wasila bala nga dem ci Yàlla am kerkeraane bàyyi leen ko rek wasila bala nga dem ci Yàlla am kerkeraane daanuma duma ab daanu kër Basiru Fatima duma jar na way wa baax duma ngi dellu sant Yàlla sant gu ànd ak jooy xol ngir Yàlla bay Cheikh Muntaxa Mbakke jàmbaar la wa baadu maa ngi dellu sant Yàlla ànd jooyu xol ngir Yàlla baadu maa ngi dellu sant Yàlla jooyu xol wa baadu maa ngi dellu sant Yàlla jooy xol ngir Yàlla
ku di murit magal leen Sëriñ Basiiru Fatima du maam wa baadu maa ngi dellu sant Yàlla sant ndëg jooyu xol ngir la wabaadu maa ngi dellu sant Yàlla cant ànd ak jooyu xol ngir la wabaadu maa ngi dellu sant Yàlla cant ànd ak jooyu xol ngir la mu xal bu kaaw loola moo ma jooy la Basiiru Mbàkke moom laa doyloo bàyyi Sëriñ Abdu Akim Mbàkke maami Seex Babakar Kawlax Bamba ko nepp mu doon begam murid te mooy donem mooy yàqare murid maami Seex Isaaxa Mbàkke bàyyi Sëriñ Alaaji Basiiru Bamba ko def mu doon mbégam ma yaqare maret ye Sëriñ Basiiru ana soppey Sëriñ Basiiru borom Saalum yal na ndam la Basiiru Bamba ko def mu doon mbégam ay done ya xare marid ya mbooloo mi asamaan sa bigum murid yéen magal seen Muntaxa Basiiru jar na ko aduna bonam gi war na Mbàkke wala gaay askanu ci goge waral gaay askanu ci goge Baay Seex Muntaxa sunu xalifa yàlla fi yàgg te wér àdduna ak bonam ge war na Mbàkke waral gaay askanu ci goge ko ci ko ñu màggal Sëriñ Basiiru askanu ci goge way àdduna ak bonam ge war na Mbàkke askanu ci goge war na Mbàkke àdduna ak bonam ge war na Mbàkke askanu ci goge ana soppey Seex Bamba Jaante Daaru Xudoos way àdduna ak bonam ge war na Mbàkke askanu ci goge way àdduna ak bonam ge war na Mbàkke habli safinatan kun lil janna min daratin minnani ya sanna habli safinatan kun lil janna lil janna lil janna min daratin minnani ya sanna ku bëgg a dem àjjana jugal màggal Sëñ Muntaxa jug leen màggal ko min daratin minnani ya sanna daratin minnani ya sanna min daratin minnani ya sanna
bëggee jot suñuy vidéo da ngeen bës Sàmm Xasida TV ngeen abonné suñu chaîne YouTube Sàmm Xasida TV ngeen bës cloche bi pour ngeen mën di jot bépp vidéo bu mën a dugal da ngeen ko mën a jot abonné leen ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi